bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maa leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a siiw Sen Manawru TV. ñoo dikk tey nag ku wax di bëgg leen di lay wax naafile ki nga xamante ne mooy naafile guddi juróom-ñeenteel ga. waaye bëgg noonu balaa la ngay dem ci yaatal ku fekkee na nga bees ci chaîne bi sa abonné go ñu ngi lay ñaan nga abonné activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ñi ko jot. aimé vidéo bi tamit ndax tamit li ci am na la ñu ne ko juróom-ñeenteel ga ñu ne ko ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallaahu benn yoon. ñu ne guddi juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallaahu benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon qul huwallaahu benn yoon. mu ne ku ko ci julli yàlla dina ko bindal yiwu toll ne muñkat yi ci àdduna muñkat yëpp des na ko bindal tamit yiwu santkat yëpp muñkat yi ci àdduna bi ak yiwu santkat yi nga xamante ni bu ñu sant yàlla bi ñu leen di bindal ak muñkat yi tamit bu ñuy lim yàlla yi leen di bindal dana la ko bindal ku ko julli. tamit dana mel ne ku wàcc ab kaamil bu mat sëkk te dees na ko bindal tiyaabu yàlla juróom-ñaar fukki at yendoo woor fanaanee julli te yàlla dana ko boole ñaari malaaka yoo xam ne dañuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay yiw ba bisu pencu te yàlla dana ko nangul ak julleem ak wooram dana ko dimbali taxawu ko ba kenn du ko mën a dóor kenn du ko mën a lor tamit dana ko musal ci saytaane ak jaxase bi dana ko musal ci saytaane yëpp yi ci àdduna bi dana ko musal ci jaaxal yi ci àdduna bi te ba bisu dana ko musal ci jaaxal yi ak ci yëpp te bu bisu pencee des na ko boole ci ña nga xamante ni duñu gis lu leen di ragalloo ba lu leen ni jàquloo te dees na ko ubbil juróom-ñaari buntu àjjana ya bu ko ca neex mu dugg ca te deesu ko xisaab yàlla ñu ko yàlla defal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñëw ak yéen foofu naa li firi bu subaa jàmm incha allah. bu fekkee ni abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii activé cloche notification bi su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.